asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal baax a baax di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a toog si chaîne bi wala si vidéo bi invité nan la nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir sun ay yeneen vidéo tey nag dañuy ñëw andil leen beneen astuce bu am solo nag ngay envoyé ay message WhatsApp yi xamante ne si par code lay doon maanaam yaa ki nga koy envoyé rek yéen ngay xam quoi parfois nit day dugg sa WhatsApp gis kenn bëgg a dugg si discussion bi pour bëgg a xam lan ngeen di wax quoi léegi nag daan la benn astuce bu xamante ne si si benn application suivre yi ngeen a gis message code la quoi yaa ki nga koy envoyé kese yi ñaar donc yéen a ko mën a xam pour loolu nag da ngay am application bi moom moo am application bi boo ko defee ngeen di envoyé par code boobu nit ñëwoon dugg si sa WhatsApp nii du fi fekk ay écrit ay nii rek la fi fekk ay chiffres la siy fekk mais pas ay chiffres pas ay lettres quoi ay chiffres rek la fiy fekk nii quoi boobaa daf koy jaaxal lii nag soo ko bëggee da ngay topp vidéo bi début à la fin pour nga mën a xam naka ngay def ba envoyé message WhatsApp ñu xamante ne si ne par chiffre lay doon ay code lay doon nii bu ko nit ki gisee rek moom naka lay def ba mën kaa lire mu nekk message bi moom loolu yi ñaar rek yéen a koy mën a xam quoi en plus application bi ni si mën a amaale façon écriture bi bind bii nii da nga si mën a amaale en plus ak yeneen style bi ni xamante ne si ne mi ngi si biir application boobu ñu leen di bëgg di présenté topp nag vidéo bi début à la fin pour nga mën a comprendre astuce bi boo xoolee suñu Omzo TV officiel bi bii nii si kaw suñ tur bi nii nu ko bindee si application boobu lañ ko jëlee application bu neex la macha allah tom ñu dem Play Store ñu wan la application bi. suñ duggee suñ Play Store bi day patienté bàyyi mu ubbeeku ñëw bi ko rek kon d'habitude day cliquer si kaw barre de recherche bi mun cliquer si barre de recherche bi lan lay bind code application moo nekk nii code ngay bind rek application bi doon ko def si suuf description bi sax boo fa demee di nga mën a application bi facilement léegi ñu cliquer si moo xamee application bu baax a baax nag moo nekk nii application bi texte converteur encodé léegi ñu cliquer si pour mu ubbeeku ñun nag am nañ ko suñ téléphone ba pare boo xoolee application moo nekk nii boo xoolee ay message lay doon yi xamante ne si ne par code lay doon voilà yaa ngi gis bàyyi image bi génn mu walla gis bi mooy écriture bi bind bi moo nekk nii code bi moo nekk nii naka ngay def ba envoyé ko bu ko nit ki gisee mu nekk code si moom loolu la ñuy ñëw war leen ko léegi am nañ application bi suñ téléphone ba pare yéen def ouvrir rek mu ubbeeku ñu bàyyi application bi ubbeeku léegi ba application bi ubbeeku baa ñu effacer li yoo xamante ne si ne ñun ñoo ko si bindoon application bi ubbi ko deux cases yi lay def quoi bii si kaw ak bii si suuf léegi ñun dañoo bëgg envoyer kenn nit message par exemple ñu def ça va non ñu def ça va comment ñu def ça va nii après ñu def comment faire ñu def ni ça va comment faire rek léegi écriture bind nañ ko nii moo nekk nii si kaw bind bi lii leen bind code bi gis nga moo nekk nii léegi code bi yëpp moo nekk nii quoi léegi nan lañuy def nag ba envoyé ko nit ki mu nekk code fan ngay ñëw copier ngay ñëw fii nii ñu copier ko facilement gis nga copier nañ ko léegi buñ ko copier ñu dem si kin WhatsApp bi kin ko bëgg a envoyé par exemple suñu WhatsApp bi moo nekk nii ñu dugg fii suñu WhatsApp bi léegi WhatsApp Omzo TV officiel bee leen ko bëgg a envoyé ñu collé ko nii rek boo xoolee boo appee fii bu la neexee da nga koy mën a collé facilement bu ñëwee ñu def collé nii gis nga automatiquement day collé wu bu collé woo ñu def envoyé léegi ñu bàyyi mu dem su suñ beneen WhatsApp bi après ñu dem wala nag nga koy jëlee nga dem lire ko connexion bi moo ko kii léegi gis nga envoyé nañ ko dem na léegi dañuy def partie ñu dem si suñ beneen WhatsApp bi ñaari WhatsApp la ñor si WhatsApp bii lañ duggoon envoyé ko léegi day ñëw si WhatsApp bi ñu recevoir message bu duggee si WhatsApp bi message bi moo nekk nii si kaw voilà suñ kii bi moo nekk nii si kaw ñu dugg si message bi sax dafa mel ne ñëwul dafa retard mais
ñu dugg génnaat ba xam message bi dina ñëw actualisé ko ba am xaar message bi ñëw ci sé yi yëpp par code la quoi ñun ñoo ko si envoyé woon mais message buñ si mujj envoyé message bi dafa dem wala sa quoi ñëw na sax dem na sax de connexion bi moo xaw a faible rek moo tax tellement nii gisaguñ ko fee quoi mais dugg génnaat ba xam dina ñëw voilà message bi ñëw na moo nekk nii di doog a ñëw message daa ngi nii léegi message bi ñëw naka la ñuy def dañ koy copier tamit moom it léegi dañ siy appt kenn ku ne si téléphone dina la génneel copier mais comme suñu téléphone da ngay cliquer si 3 points yi à droite nga def copier léegi copier nañ ko nii buñ ko copier lay dem day dem si appli pour lii nag yéen ñaan ñëpp a am application bi ndax ngeen si mën di envoyer ay message codé pour bu nit ki ñëwee rek pour bëgg xam lan ngeen doon envoyer du si fekk ay message mais ay chiffre rek la fay fekk quoi boobaa du mën a comprendre du mën a gis léegi dañuy dugg si application bi léegi bu ñu duggee si application baa ñu effacer message bi yoo xamante ne si ne dañ ko see defoon ñu effacer lépp ba pare ñu collé waat copier woon nañ ko fee ba pare mu bës fii téye bàyyi mu ñëw ñu def collé gis nga automatiquement bu ñu collé rek message bi day daal di affiché fii si kaw quoi yéen ñaar rek yéen a mën di envoyer message mais boobaa yéen ñaar ñëpp yéen a am application bi pour ngeen di mën a envoyer ay message yoo xamante ne si ne par code lay doon da nga koy copier rek ñëw collé ko fii automatiquement nga daal di gis lim la bind bu ko defee nga daal di effacé waat nii c'est très facile quoi nga effacé waat nii ñu tontu ko quoi par exemple ñu def ko bonjour si kaw booy bind rek toujours si kaw ngay bind fii si kaw ñu ñëw fii def bonjour defee bonjour code bi moo nekk nii nga daal di ñëw copier nii facilement pour copier nii ay WhatsApp bi ñu tontu woon lay la mu dem jéem fa envoyé fii leen recevoir woon message bi léegi dañuy def ñu clic ñu collé fi message bi collé mi envoyé su demee affaire daal koy recevoir message baa ngi egsi na léegi baa ngi copier ko dem collé waat si application bi tey copier effacer nañ ko message bi ñu copier woon fii dañ si war a collé bu la neexee collé ci kanam fii
icône yëpp la fay defal fii quoi yu rafet macha allah application bu fiable bu neex la macha allah bu neex a utiliser yi nga xamante ne si souvent ñu bëri dañuy dugg seen WhatsApp di xam ne ngeen di bind ak yooyu bu leen si envoyé message ay code rek nit du ko mas a xam te du xam lu nekk si biir message bi quoi voilà j'espère que ne gars yi am na dara leen leen